bismillah ñaanal na leen jàmm yéen ñi ñuy topp ci càllalu xamtu gi di benn bànqaas ci xalam. tey li ñu leen bëgg na leeral mooy ginnaaw bi nga xamee ni nit ki lekk na ñam yi xew-xew ak xewte yi am ci biir ba ñam bi mën a aw yoonu rees. ndéem bëgg nga dooleel sunu dal bi balaa ngay seetaan vidéo bi soo abonné wul woon da ngay daal di sabone maanaam bindu te itam nga bëgg sunu vidéo bi ndéem neex na la waaye nga partagé ko loolu mooy tax saa sunu dugalitee vidéo bi yees nga mën cee jot ca na mu gën a gaawee. ca wëpp wa jiitu leeral na leen ginnaaw bu ñam yi tàbbee ci gémmiñ gi ba jaar yoon yi muy jaar ba fi muy mujjee te muy koski. waaye nag mbir mi du yam foofu rekk ndax am na yuy wàll ci biir te moo yi ni tudde buuje yi. bi ñu la ci njëkk indil nii nag mooy tuflit yi mooy njëkk a liggéey naka noonu la ko sàmli di defee ak res wi waaye itam niki noonu la ko mbàq gi di defee kon ñoom buuje yi ci ëpp ñoo koy sotti. ginnaaw bi ñam wi tàbbi ci gémmiñ gi lii mooy xew te mooy sàqami. jamono ci nit ki sàqami boo xoolee da nga gis ni tuflit yi mu ngi bawoo ci suufu làmmiñ wi waaye itam ca wàllu lex ya ak ca wàlli digg ja. ñoom tuflit yooyu nag ñooy ritaxal ñam wi ba nit ki mën koo jàllale waaye itam li ñuy tudde ndogantaan yu mag yi nekk ay weesooful ñoo koy seeyal ba nit ki mën koo gaaw a reesal ci lu gaaw. kon ñoom daañ ci jaf bi ay hormones yoo xam ni mu ngi bawoo ci seen biir waaye mu ngi bawoo ci puuje bi. loolu nekk lu yéwénal waaye itam nekk luy jàpp ndalal romb ñam bi ci yoon wi muy waree jaar ba kero muy àgg ci biir mbàq. ci jamono ji nit ki sàqami nag gëñ yi ñooy def yëngutu gi maanaam di toj ñam wi ba mu mokk rumbax ngir mën a jàll. làmmiñ nag am na liggéeyu jàllar bi ñam yi naka noonu yëg cafka yi waaye naka noonu leem ñam bi ak di ko yoraxal ndànk-ndànk ngir mu mën a jàll romb na mu war a rombe te nit ku du fot lu ëpp du jàll waaye tuuti tuuti mooy jàll. loolu liggéeyu làmmiñ wi la. ginnaaw bi làmmiñ defee wàllam pour muy jël muy l'œsophage. ginnaaw bi ñam bi jógee ci làmmiñ kon day romb ci put ak buli. dana romb bëllëx foofa nag lay daal di tàbbee ci purux. purux nekk genn ràkkol goo xam ne day mën a tëngutu ñam wi waaye mu nosoonoo xam ni ñam wi saa bu ci tegee su amut lu koy gàntal faaw mu jàll. noonu lay def nag ba ni putt ci biir mbàq war koo teeru ngir def liggéey. kon dañu ko yemale fii ba ëllëg ñu ëllin leen leeral yi aju ci mbàq ba ni muy reese ngir daw guddal gi.